d'urgence parce que boo xoolee tey gaz bi métti na non seulement en terme xaalis cher na mais tamit côté insécurité bi courant bi léegi cher na tamit léegi boo indee installation solaire bu nga xamante ne ñun ñu ngi si boo toggee togg solaire boo taalee sa lampe muy solaire ba pare nga def pour transformation produits locaux yu nga xamante ne c'est à base de l'agriculture nga développé suñu agriculture bi aquaculture bi nga développé ko tey instant wàllum nappam jën bi tey plastique bi nga xam ne si boppam dañuy sonal nga transformé ko defal si ay seaux tu crées de l'emploi donc aujourd'hui solution d'urgence dañu am te lañ leen sécuriser telle sorte que suñu membres yi dañuy ñëw nekk ay membres permanents ñi gëm projet bi parce que lii ma leen di wax du théorie def nañ ko defaat ko defati ko mais suñu moyen moo néew parce que amuñu appareil d'état léegi nag ñun bu ñu amoon tey appareil d'état dinañ def beaucoup plus de réalisation ndax liggéey nañ te on a les vidéos on a les images te incha allahu rabi dinañ leen ko diffuser ngeen xool ko. du ma nee lajj parce que neen amul am nañ ñu fi def mais naka lañ ko defee loolu na si boppam la ñu war a xool am na lu nga xamante ne bëri na ay manquement parce que nit di nga tabax ba mu rafet fàtte fondation tabax bi daanu donc ñun dañu ñëw apporter benn solution bu nga xamante ne solution bu baax la moom mooy lu nga xamante ne bés boo ko defee automatiquement ndaw yi mën nañ ci génn jigéen ñi mën nañ ci génn parce que léegi gis nañ ne léegi jën ci femmes yi ñi ngi defar ay jus yu nga xamante ne ñoo koy transformer seen bopp te boo waxee transformation du jus di nga bay transformer ko jaay ko ba pare exporter sax dans l'avenir du dëgg donc au fait yow yaa ngi participer à la chaîne de la valeur ñun tey def nañ ay résultats yu macha allah yu mucc ayib waaw accompagner nañ ay femmes ci formation déjà ak jox leen matériel ba pare accompagnement leen te instant yi ci boppam man boo xoolee même mi ça commençant par man produit yu bëri yu may utiliser sama kër muy jus yeeg savon yeeg eau de javel ñoom ñoo koy defar di ma ko jaay may jënd donc ñu leen di accompagner ñu koy jaay dans les grandes surfaces donc loolu am na solo mais benn moment nag dañu soxla nag moyen bu doy bu ñu amul appareil d'état nag dañu ko mën a àggali incha allah suñu liggéey bu mat sëkk. mais dañu gisoon ne yow candidat yow lajjate yi nga gisoon moo tax nga désisté wala. xam nga tey booy politique te amoo lecture bi boo nga toog sa kër ndax en tant que gestionnaire tubaab daf ne gérer c'est prévoir moom mooy balaa ngaa dugg si dara ba nga ko kaa xool donc booy seetaan course bu nga xamante ne dafa am faux départ booy jéem a participer da ngay sonal sa bopp ndax arrivé bi du baax quoi parce que départ bi da nga ko faussé ñun ñu ngi si 21e siècle 2024 la ñu nekk l'ère du numérique am ay xale yu xarañ système blockchain mënoon nañu sécuriser lépp nga xam ne sax bu ñu neexoon sax ñu am 1 million de candidats 1 milliard de candidats sax garaawul mais il suffit nga dugg si application bi di cliquer sa benn candidat yëpp tëb yooyu mii instant di candidat bëgg a dem élection balaa ngaa dem di nga xam ndax si tu seras éligible ou pas mais ma jox leen exemple bu simple yow nga am liggéey ba pare am 10 ñu nga xam dañ la pare ñu wóor yeneen 10 yooyu juum pare ne keneen yow nga njëkk a déposé kooku mujjee déposé ñu tiire moom muy mujjee déposé ñu jël ko yow ñu ne doublon est-ce que loolu yéen a maanaam donc loolu pari la loterie la donc loterie chance la rek donc leer na leerul chance la di nga ci génn doo ci génn lu gën a wóor bul dugg mais bañ ñu participer parce que ñun tey instant suñu membre yi amuñu problème parrain ndax famille yi jàppale ak jeunes yi si boobu pare nañ pour accompagner ñu mais ba ñu gisee ne leerul dellu gannaaw du ragal mais nit da ngay xalaat boo naree avancé su fekkee da ngaa war a dellu gannaaw nit noonu ngay réagir ba ñu xoolee situation bi ni mu mel nii ñu dellu gannaaw nag ba muy leer bu leeree incha allahu rabbi dinañ sóobuwaat suñu projet bi am nañ lu weesu ñëpp yaakaar parce que dañu def ba pare man newoon naa su ma demoon élection présidentielle sama campagne je serai à l'heure du bilan laay présenté Sénégalais yi ba ñu teg seen bët ba pare moo wax leen ay projection si lii di ñëw donc naan bu ngeen ma falee dinaa wàññi suukar si dinaa wàññi lii di diggee ñun nekk ñu si sphère boobu ñun dañoo nekk si jëf ba nit ñi teg seen bët ba pare ñu ne bés bu ñu amee nag dina leen jox lii ndax ku la jox ndékki ku la diggee añ wala nga war ko gëm nag du dëgg waaye toggagoo defagoo dara nit ki xiif yow sowateel soxla café nga naa ko guddi naa la toggal miche yi bu la ne waaw tamit dala respecté rek waaye déggu la de ñun ne solution d'urgence rek la ñu indi te Sénégal yi ñu ciy gis seen bopp di def ay jus locaux am énergie renouvelable te incha allahu rabbi si mois de février dinaa créé waat beneen jotaay mel nii indi leen machine yi ñuy liggéeyee defal leen démonstration ngeen teg seen bët ngeen xool nu ñuy toggee ñu ngi defal ay ñànkat ak ay ceeb lépp solaire lay doon te xeeñul mat xeeñul saxaar xeeñul dara xamuñu ay Sénégal lañ sama yoon nekku ci boppam tamit dinañ fekk ba sa kër lor la boo ne déedéet wax nga waaw boo ne waaw wax nga déedéet nit da ngay participer sa dëkk ñun am nañ suñu mot à dire si dëkk bi du ñu téye suñu bopp l'abstinence moom mooy boo téye sa bopp si boppam ba dara am tu es responsable donc ñun téyewuñu suñu bopp tant que ñi ngi déglu nag waaye dañuy déglu ñu nga xamante ne askan bi moo leen fi tax a nekkal ñu ànd ak ñoom liggéey ndax développement la ñuy wax social la ñuy wax économie solidaire donc ñëpp bokk